أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير شهم mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel waaye di leen nuyoo ci seen émission bi di daxwatul xaq fi sunnati xayral xalq ci seen page bii di fàttaliku sunu diine TV fa sàkkir inna sikra tanfaul mominin fàttali dana jëriñ aji gëm kon mbokk yi ni leen ko daan defale rek ngi dellusiwaat yéen ci àjjuma ju jot tey ñu àndi leen seen xadisu bis bi muy xadisul yawmi ki leen koy defal seen mbokk la Cheikh Sidil Muxtaar Jaañ tey nag jëlee nañ ci an Abbas radiyallahu anhu qaala sallallahu alayhi wa sallam inna lazina laysa fi jawfihi say'un min alqur'ani kal baytil xarib alxarib mbokk yi am na Abbas radiyallahu anhu yàlla ko yàlla dolli yërmande ak ngërëm nee na jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne inna lazina naka ka nga xam ne laysa fi jawfihi nekk na ci biiram say'un dara min alqur'ani ci alqur'an kal bayti ni ko am néeg alxarib néeg bu ràpp la ruwaa Tibraani wa qaala hadiisun hasan sahih mbokk yi Ibn Abbas nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ki nga xam ne moom day mokkalul ci alquran dara lu mu néew néew mokkalu ci dara ci biiram nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na day kooko na xam ne biiram boobu mooy mi ngi mel ni néeg bu ràpp la bu taq bu tilim bu bari sobe néeg bu salte la mooy biiram boobu mooy xolam taq na bu ne néeg bi mooy xolam taq na yaramam taq na amul lenn loo xamante ne ji moom nekk na ci moom ci lu set ki nga xam ne mokkulul ci alxuraan dara mbokk yi xadis bi ni ci jànge bari na mooy day néew day ëpp waaye ci ab jullit mokkalul ci alxuraan donte saar la wala donte aaya la wala donte alxuraan jépp la bu ko mënee mbokk yi ab jullit lu mu sàggan war naa mokkal lu mu néew néew ci alxuraan loo xam ne daf koy jàng suratul ixlaas bu dee moom nga mokkal nga koy jàng ak a jàngaat waaye waxtu wu nekk ngay jéem a góorgóorlu sa kémtulaay kàttan di yokk alxuraan ji di jéem a développé waxtu wu nekk loo mokkaloon waxtu wu nekk nga ciy dolleeku bañ ne comme mokkal naa nangam rek te kon ku mokkal baax na rek nga daal di yem foofu déedéet mbokki alxuraan dafa bari tuyaaba te jàng ko dafa bari tuyaaba te wax naa leen ci samay waxtaan da ngeen xam ne tudd yàlla li ci gën mooy jàng alxuraan te na ngeen xam ne xol yi mi ngi dale ci tudd yàlla ala bi sikrillaahi tatma'innul quluub xol yi mi ngi dale ci tudd yàlla te alxuraan boo ko dee jàng benn araf boo jàng sunu boroom dafa lay fay fukki yiw waxut alif laam rek araf la alif araf la laam araf la miim araf la kon boo boolee ñoom ñett benn araf bu nekk da ngay am fanweeri tuyaaba te am na waxtu yoo xam ne boo ko jàngee waxtu yi day duubale am na yenn heure yoo xam ne ak yenn kon nit ki na ci gën a góorgóorlu xam ne lu baax du doy waxtu wu nekk nga gën cee góorgóorlu di jàng xam ne alxuraan njariñi kese la kon mbokk yi lii lañ leen andi loon tey mooy seen xadisul bis bi yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh نحن بمنشرين
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون